bismillah imay ñaan yàlla mi di raxmaan xel mu jub ba soodaan déglu way maare bismillah imay ñaan bayu Allah di ndaw ko bayu sëriñ Seexu Meen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki Sénégal bokki bitim réew bokki jullit yi bokki taalibe yi seen mbokk sëriñ Cheikh Sène Raayam dëkk Bayax moo ñëw rek am lu muy leeral comme ñun dana bokk ci surgay sëñ Moussa Kay doonte matuñu ko surga sax loolu lañ mën a wax rek xam naa di siyaare bu baax a baax ki nga xam ne mooy porte parole du kër gi sëriñ Abdou Lahad Ka di sama wëllëre bu baax a baax daf may wax ne yow foo nekk rek yaa ma fa nekkal ci wàllu wolofal yi loolu la ñuy ñëw am lu ñu leeral ndax Omar Kane Balla Aïssa daf ma waxal ne way yomb na waaye fexe ba ñu wayantoo say way moo jafe te yow dañu wayantoo say way bari nag kuy way samay way sa foog ne sax Moussa Ka la mbaa ca mag ña la way wi nag mooy way wu siiw ci Sëriñ Fàllu laa ko way Modou Garas Mbaye nag génnew na fi kaset xam naa luy toll ak ca 2004 dama waxan ca tàmbali ba ne bismillahi may ñaan yàlla mii di raxmaan xel mu jub ba soo daan déglu way wi maare waaye booba nag ba ma demee dama ko gàdde woon œuvre bi rek ba ma demee ba noppi ci way wi nag la ma def mooy bismillahi may buur jëm ci sàkku ay leer mbër mu mag ci laa miir moo ma tax di waare ma teg ca ne maa ngi sant tey ñaan yàlla mii di raxmaan xel mu jub ba soo daan déglu way wi maare way ku yàlla baaxal war na waaju am xel ndeem saxoon xañaanul mbaa nga doon ku réere mbër mu mel ni jiiwaay duñ ko am di gàccaay suñ mébét du naax saay moom lañuy xawaaree ma tekka ne tey ma wax la way wi kuy boroom ci yoon wi ndax nga fonk way wi lay la woon na xaari fàllu lay wayantoo fàllu lay waxantoo fàllu lay xëllantoo ñii ma xeeb ba ma ree xëllantoo moom lay ñaawale ñii ma xeeb ba jàpp ne jëm ma fen man fàllu rek laa moom leen di won kon fàllu ay ga daa neex wóor na gaa yi ndax neex fàllu rek leen neex way wi am na seere ndax neex ab dëkk la boo xam ne sëriñ Fàllu Siise moo fa dëkkan wax nañ ma ne moom lañ tudde Fàllu Njaay jànkat xasida mi foofa la doon jànge ñoo ñaar di foofa la jaar sëñ Fàllu Siise dëkk ba mu tudd daa tudd ndax neex moo tax ma ne fàllu ay ganaa neex wóor na gaa yi ndax neex fàllu rekk leen neex way wi am na seere bi muy toog ci jal bi daa dajak bekkoor bi réew mi loof ba xiif bi tar ba ma ñi réer tar mooy metti ñépp naan ko Mbàkke yow mi xew te tekki noo ngi ñaan nga teggi fitne jii fi jóore kon waaju way te bàkkoo seyxi fàllu bokkoo way wa bul ko bàkkoo fàllu duñ ko réere am ko doy na am xam ko doy na xam-xam moo di géeju xam-xam fàllu duñ ko réere ma dem ba yàgg sax ma wax ne yàppi dàqe ab laax fàtte na añab laax poñse dem na ak daax rafle dootu weer poñse mooy jël mburu ak suukar ak ndox boole leen di ko lekk loolu masa naa xew ca ba jamono di naqari loolu mooy poñse ma teg ca ne néegi ñax yi dem nañ taaxi kaw yi ñëw nañ léegi sax dañu njoñ ay ganaar di reere kon piis yu foor yi nuy sol fàllu yaanu koy jal koo ci gis la muy sol lépp day wëlëre xoolal gaa yi léegi rek jànkat yi waxuma sax ñu dul jànkat yi waaye ñépp la sëñ bi seexal léegi ci xaside yi ni ñu ci mel jànkat yi barakallahu koo ci gis rek boo ko xamul danga ko naa dangay foog na ci sët yi sëñ Tuubaa yi la bokk dangay foog na ñoo bokk sant kon sëriñ bi ñépp la tere waaye sëñ Fall nag jamono dafa naqaroon bi mu ñëwee ne ràkkal meng kollu dadd dara sëpp yooyu noonu moo tax ma ne ko nag yow daal yaa waral yépp neex rek ma demee ba yàgg nag ma wax ne man tuuti naa ci jeexal mbir yi fàllu fàggul réew mi kon ku santu sul nga ay jaloore ndax mbër yu mag ya way nañ fàllu wax ca lañ sañ maa ngi ñaan bu ñuy añ yàlla naa ko gérer acca kon maa ngi ñaan ci way wi
maa ngi ñaan ci yàlla ak yonent yàlla yàlla way wi saf la muy samab siyaare munkinu wa nakiir buñ ma fekk cim yeer nag ma sànge say leer buñ ma yóbbu naari kon gor su bég ci way wi mbaa nga jooy ci way wi yàlla barke way wi doon ëllëg sa seere kon loolu laa ci doon leeral li ci des nag mënuma indi téere bi yëpp waaye da ci am yu bari yoo xam ne jànkati xasida yeeg waykati àdduna yëpp dañuy wayantoo way yi te xañ na ñàkk a gis mbind ma moo tax yu bari du leer ci ñoom waaye comme xam nañ léegi fi mu bàyyi ko ci kàttan yàlla suñu borom lu ci waaye bëgg a xam rek ñun bu ñu sañee ñëpp ci ñun lañuy jariñoo rek donte matunu dara waaye sëñ bi dafa wax ne waltu bashir bil yataama dawaaman ansihim bi abaahum kullahin bu ko defee loolu it xam naa dañ koy barkeelu suñ kàddu yi rek di tuub wax ji bu baax a baax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu fallu lay wayan fallu lay doxanto fallu lay xalanto ñi ma xeeta may ree fallu lay wayan ay soxna fallu lay doxanto sama sang baange sama sang baange sama Fatima fallu lay wayan fallu lay doxanto fallu lay xalanto ñi ma xeeta may ree fallu lay wayan fallu lay xonto ñi ma sëñ fallu ay gadaane war na gaa yi na neex fallu rek leen neex way wi am na seere fallu ay gadaane war na gaa yi na neex fallu rek leen neex way wi am na seere